soxna si ak Seydina Ali radiyallahu anhu am ko jëb yàgg waaye soxna si nee na xawma lu xew rek xawma lu may tuumaan ba benn bis ma sibur bu ma masaan sibur it gis naa ne yoon bi daf may koppal ana loo bëgg te laa topp tool nangam waaye ma gis bii yoon moom bu taxawee fee ci buntu ba rek ni ma naka ngeen rek lay wax daal dem nee na daal am na nu ma woyofale xawma lu xew ba ma sàkku ci moom ne dama bëggoon dem suñu kër mu ne bismillah mën ngaa def nee na ma dem nekk suñu kër yëguma lu xew xawma lu ñuy tuumaal ba benn bis ma ànd ak sama bàjjan ñu dem jëm ci àll ba am lu ko fàkkatal mu daal ne taisa fula mispax daal ni mispax bi yal na àll yàlla tuskar nee na ma ne ko bàjjan li nga wax ba kooku bokkoon ci waa Badar nga di ko wax loolu nee na mu ne ma xanaa xamoo li ñu lay tuumaal nee na lu ñu may tuumaal nee na mu nett li ma ko ma ne ko nit ñaa ngi may wax lii ci dëkk bi nee na mu ne ma ñi ngi la koy waxal bu mu la jaaxal jigéen juy sëy ci béréb boroom këram gën koo fonk ci ñam fa nekkal lu ne danañ ko takkal waaye buñ ko loolu dara waaye neen loolu mënuma ko dékku sama gran fañ fératul guddi ak bëccëg fu ma toll di jox ba benn bis yonent bi sallallahu alayhi wasallam xëy si ci suba booba maa ngi ci sama néeg yaay Aboubacar toog yonent bi xëy si toog ne ma Aïcha li ñu lay tuumaal bu fekkee yaa ko def nangu ko te jéglu ndax yàlla ku bari ak njëgal la nee na ma ne Aboubacar tontul ma yonent bi nee na mu ma óomoo lu ma la tontu ma ne sama yaay tontu ma yonent bi nee na mu ma óomoo lu ma la tontu nee na ma ne ko ma de su ma nee maa ko def dinaa tuumaal sama bopp lu ma def su ma leen nee def ma ko du ngeen ko gëm óoma benn sukkandiku waaye bu may sukkandiku budul fa yàq xooba sukkandiku woon muy fa sabrun jamilun wallahu almustaanu ala ma tasif nee na bi mu waxee loolu gën a am lu ko naqari mu continué di jooy nis kii si wax yu gi wàcc wax yu gi bu ma saan di wàcc kenn du ko nattable ndax yonente bi bés bi lu mu set day ñax mu jekk-jekki ni teg ñëpp ni teg ba wax yu gi wàcc ba jeex mu muuñ ni ma Aïcha bégal ndax yàlla setal na la nee na sama yaay ni ma jógal dem ci wetu yonente bi nee na ma ne ko déedéet du ma dem ci wetu yonente bi ndax su ma setee yàlla moo ma setal waaye moom setul nee na yonente bi tari wax wi gi muy inna alladina jaa'u bil ifki usbatum minkum laa taxsibuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasaba mina ism nee na bi aaya bi daanoon mu xam ne ni mbooleem ña ca laaloon ña ko tuumaaloon rek ku ci ne lu cay ab cëram ci luñ ko war a yare dinañ ko yàq noonu lañ leen yare waaye mu am xisa bu am solo bu ci topp ci ginnaaw xisa boobu soxna si ku ñuy wax Abu Ayyub al Ansari yi di wax Abu Ayyub naa ko déggoo li ñuy tuumaal soxna Aïcha mu ne ko dégg naa ko da nga koo gëm muy naatam la mu ne ko Aïcha la gën te yonte bi ma gën te wóor nañ doo def lu mel noonu kon lu mel noonu boo ko déggatee jàppal ne dañuy fen leen mu mel ni set goog yi ak setal gi dañ koo soxla ci jëmm ju ne diggante góor gu ne ak morom bi diggante jullit bu ne ak morom bi soxna Aïcha bay wutoon benn domaine te dugg ca ndax jamonoy Ousmane ibn Affan am na mbooloo mu jógee ca Égypte rewalte ñëw bi ñu ñëwee ni dafa am lu leen naqari nga wax ka ñuy wax Abdullah ibnu Abi Sarh Ousmane daf ko faa teg muy doxee nu ko neex ba Ousmane bindee bataaxel yónnee ko di ko yedd
dañoo wax ni ña ko boole si woon da leen a sonal ba am na kum ca rey loolu doon coow lu bari mu indi beneen rewalte bi ñu rewalte ba ñëw nag soxna Aïcha bi mu déggee coow li dafa yónnee ci Ousmane ni ko saxaaba yonte bi dajaloo laaj la li ñaan la li ñu la ñaan def ko ni ko léegi kii yaa ko fa teg rayal na leen bakkan ndax doo ko wàccee ba mu doon zéro nga atte ko pour jox kee dëggam léegi lu mu doon rek kàddoom jëpp da ci daan jëpp moom soxna si radiyallahu anha ñu jël keneen muy Zeynabu bintu Jahsh moom képp la suñu borom tudd ab sëyam ni moo ko may yonante bi ci biir alxuraan falamma qada Zaydun minha wataran zawwajnaakaha mel moom képp moo am cëru suñu borom fasal ko boppam wax ni fas na ko bi aaya bi wàccee la yonante bi wax ni ana kan moo may xamale dem ca Zeynab ni ko yàlla may na ma ko mu doon ku tabe woon moom soxna soosu ba tax na ay jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam laaj nañu ko ñoom ne ko kan moo lay jëkk a fekk si ginnaaw boo fi jógee mun leen ki ci gën a gudd ab loxo waaye bi ñu ne ki ci gën a gudd ab loxo ñu daan natt loxo yooyu ñoom ci nattu vaahir daan dajaloo ci néeg kenn ci jigéen ñi di teg seeni xasab di natt kenn ku ne naan maa la sutlee tuuti ñuy xool ñu jàpp ni ki ci gën a gudd ab loxo nee la jubloo waaye fekk yonente bi ki ci gën a tabel jubloo wax bi soxna soosu faatoo ginnaaw yonente bi ci lañ xamante ne ndekk lii la yonente bi ci jubloo la wax muy ki ci gën a tabel mu doon dëttu woon ak moom soxna soosu ndax Umar ibn Xattaab radiyallaahu anhu bi mu demee ba baytul maal alal ji bari mu diisoo ci ak saxaaba yi ba xam lu ciy xalaat ba am xalaat bu génn wane ni léegi nañ liste booleem saxaaba yi liste ahlu badar liste ñi jëkk gàddaay liste ñi jëkk gëm liste ñi gën a jege yonente bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu koy listee soxna yonente bi ñoo daan ëpple ci may gi Omar daan joxe kenn ku ne ci ñoom daa nga am fukki junni ak ñaar yooyu bi ñu ko yëkkatee ba teg ko ci kanamu soxna Zeynab dafa wax ne Omar da daa baax waaye lii ñu ma ko gën a mën a séddale ñu ngi fi ñu ne ko déedéet lii sëb cër la yow képp mu daal ne subhanallah daal di wax ne nañu wut ab mbalaan te muur ko ñu wut mbalaan muur ko muy wax sulga bi koy liggéey ni ko dugalal si loxo mu dugal loxo mu ne ko tibbal mu tibb mu ne ko yëtal waa kër barab sàngam waa kër diw sàngam bu dugalaati loxo mu ne ko tibbal mu tibb mu ne ko yëtal waa barab sàngam noonu lay dugal loxoom di tëbb di génne du xam ñaata la ba soxna si ne ko waaw ñun kon dañu tudd amul cere waay mu ne ko kon li ci des yéene ko moom bañ xoolee la ci des juróom-ñett fukk lay toll te fukki junni la woon ak ñaar mu daldi ñaan yàlla foofee ni nag yàlla maye ko Omar bii nag bu ma fi fekkati bi mu daatantee si ci déwén sa la wujji borom muy ak exemple bu leer ci ak dëddoomu àdduna bu ñooñu jàllee ci saxaaba yi bu dee tasawuf am na ku ñu wax Rabia al-Adawiya dafa soobu woon ak tasawuf ba àgg ci di wax ni musuma jaamu yàlla ngir xeymem aljanna musuma koo jaamu yit ngir ragal sawar sama jaamu yàlla gépp ci bëgg yàlla laa ko teg moom Rabia al-Adawiya bu ñëwee fii soxna Mariam Jaaratullahi Buso lañ fi indi mu doon jëmm joo xam ne moom itam am na jeexit ju rëy jum jeexital ci sëriñ bi gannaaw bu cërub yàlla bi jàlle ndax léegi da daan yar ak njabootam ci ak jaamu yàlla ak muru ah daal di wax ni bi ko sëriñ bi jëkkee dégg muy wax ne nit yàlla yi dañ daan fanaane taxaw boobu sëriñ bi dalagut demagul dara waaye dafa tàmbul di taxaw ci fanaane taxaw jëndikaay rek te booba tëmbalee ci jàng mu mel ni kon soxna soosu am na cër bu mu am ci liggéeyu sëriñ bi bu rëy bu kenn nattable kon taxawaay bi jigéen yàgg taxaw ci islaam
doonut luy nëbbu. xëy na nag jamono ci ginnaaw tuuti nga xam ne tubaab yi dañoo génne xalaatub ni jigéen dañ ko woyofal ci diine islam ndax lu tax bu ñuy séddale ni góor ñaar lay am jigéen am benn lu tax nangam lu tax nangam lu tax nangam loolu tax na bari na ay borom xam yu jóg di bind di leeral taxawaay bi islam taxaw ci jigéen wala importance bi jigéen am ci diine islam wala nangam nag waaye bu jiitu loolu dañ daan jàngale jigéeni diine islam ngir ñu jël ci référence waaye jóg di ko défendre sax amutoon ndax kenn gisul manqué bu ñu leen manqué ba tax ñu war leen défendre waaye loolu ab xalaat la bu tubaab yi indi ba am yenn ci jigéen yoo xamante ni dañoo jóg jàpp ne diine da leen a manqué la seen cër. dénkaan bi nga xam ni sëriñ bi dénk na ko soxna Penda Diop bépp melokaan bu mu bëgg taalibeem bu jigéen mel ko wax na ko ci biir dénkaan boobu la ca jëkk mooy ak muñ la ko jëkk dénk bu ñaareel bi mooy ak ragal yàlla dénk ko tuub bu sax dàkk foo toll di tuub dénk ko ak farlu dénk ko ni coow ci yoon wi ñàkk jàdd dénk ko di nëbbutu te bañ a bëgg ak feeñ dénk ko di suturaal aw yaramam fu mu toll dénk ko di woyefal kàddoom di suufeel kàddoom di wàccee ab gisam dénk ko wattandiku wax lu amut ak wattandiku jëw sëriñ bi daf ci daan def da cee tarkiisoon da cee gënoon a taxaw ba ci njabooti boppam yaroon na leen ci bañ jëw ba àgg ci bu fa nit ñëwee di jëw duñ ko tontu ka fay ñëw sax dafa tudd keneen ku fa nekkul day doon ku yaroowul ci kër gi te ñoom duñ ko tontu naka noonu rambaaj dénk ko ci mujj nag ni ko jihaatu jigéen mooy topp borom kër ni ko na nga xam ni jihaatu jigéen mooy topp sa borom kër loolu mooy si jaar Sëriñ Tuubaa bu ñëwee ci moom yar na ni mu yaree ay murit yu góor yu amul moroom noonu la yare ay murit yu jigéen yu ñàkk moroom ci melokaan yépp la sëriñ bile ak mbooleem ñi jëkkoon a ngëb ci moom asal duñu maasum kenn ñoo gën ku nekk na ku def Ibra Faal ak Seex aki Ibra Faati ak sëriñ Madu Ndumbe kem dafay ndaw lu dof te jóom ku wax lëf ci Isaa Jenn ak Balla fa li jàng lu dul ñoo ko gëm seenu sëriñ yow dalal di miin ku wax lëf ci Falloo ki Basiiroo ki Mustapha lu dul jàmm ku yiw al ku tuubal te far ni xiin na ngay boole doomam yépp ak ñëpp tagg yow ak ay sant mbaa ngay noppi sa dénk ngoogu doom sëriñ Madu Lamin Gay ku wax lëf ci ay mbiram lu dul moo ko des gor dib jullit réere nañ melam sëriñ Madu Gay jëmmoo itam bu ca wax lu dul ngor ak diine ak saytu njabootam ci ab loxo te moo ni Madu Mbay Njaay itam bu ci wax lu dul rafet njort ci sangam ak ay wéyee nag sagam sëriñ Paate Amar képp koo xam ni wax na lëf ci moom it lu dul aw yiw xamul boobu ab dayo waxal ci sëriñ Tuubaa lu yéemu lu sedd xol te koo dégg ci gaaya ni kooku amul ko murit yépp seen gu wute aw yiw la rekk ngir la ñuy def sëriñ bee tax te jeene ci yàlla moom mu mel ne ni mu yare woon ay góor yu ñàkk moroom noonu la yare ay jigéen yu ñàkk moroom yoo xam ni bëgguñ ab nawle ci lu dul soxna yonent bi ak i doom ak saxaaba yonent bi yàlla koo ci gis day muuru ba xar kanam bi di fen koo ci gis dafay suufeel kàddoom koo ci gis dafay damm ab jësam koo ci gis dafay wattu boppam koo ci gis dafay tëju néegam saa bu jógee ittee ku yëkkati kenn ci ñoom du génn di dox yéenu jamono bii mu gis koo ci gis ñoom day fonk julli koo ci gis ci moom day fonk sarxe koo gis ci ñoom dafay bëgg ak jaamu yàlla koo gis ci ñoom ku dëggu lay doon dëggal bis penc bis boobee nga xam ni
laa yanfa'u fihi maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. koo gis ci ñooñu ñu daan tuddee waa barsax daf koy bàyyi xel. kon loolu julliti léegi yi jigéeni léegi yi waruñoo jël référence fu dul ci ñu mel noonu. ñii ay saxaaba yonent bi lañ, ñii ay soxna yonent bi lañ, ñii Serigne Touba moo leen yar loolu boppam. bu ñuy jël référence ci ñooñi lañ ko war a jël. waaye nag dafa mel ni colonialiste yi ci liñ bëggoon am nañ ci lu bari, ndax jóguñu woon ngir soppi jullit yi ñu doon ay yéefar, jóguñu woon ngir soppi leen ñu doon ay chrétien. am na benn njiit ci njiiti colonialiste yi ku ñëw ci béréb ña fa nekkoon di fa tasaare diine chrétien bañ jógee kenn ku ne dangaa jàmbat wax li ñuy daj te pour nga am ñaari jullit yu jébbalu sax yu tuub sax ñu bokk si ci ñoom sax mënti nekk. ba muy jël kàddu da leen bu leen jàpp ni mukk li ngeen doon wut da ngeen koo amul, ni leen ñun jubluwuñu woon ngeen di fab jullit yi di leen def ay chrétien, ndax boo leen ko defee xéewal ngeen leen di defal. noonu la wax daal ni waaye liñ bëggoon mooy ngeen dox seen diggante ak yàlla bañ doon ay xotti nit, bañ doon ay xott dootuñ doon dara. liñ soxla woon ci yéen mooy ngeen yàqal leen bañ doon ay xott, waaye waxuñ sax ngeen jëli leen ci diine islam dugal leen ci diine chrétien. loolu nag dafa mel ni dañ cee réussir lool. muy jullit boo xam ni léppam wax ja bu julli jotee mu julli boo jotee mu woor, waaye nag référence yépp nag ci tubaab bi la koy jël. mel ni tubaab yi loolu yi moo doon seen itte tey mel na ni am nañ ci ndam. kon nit ki ngir mu woo ab jàmbur jëme ko ci lim nekk fokk mu dëggu ci lim nekk ba noppi, ndax sëriñ bi ñi ko toppoon ba mu seexal leen daw ci woo kenn naa ko seexal naa la mbaa mu fab ak kaal li la ko kaal. ay jikko lay def ci ñoom yoo xam ne fu ñu génn jëmmi sëriñ bi dañuy gis ci ñoom ñu topp leen. mu mel ni jullit bu góor bee bu jigéen bi lépp dafa am lañ bëgg ci ñoom. lañ bëgg ci jullit bu góor bi ak bu jigéen bi lépp mooy bu nee waaw waaw la, bu nee déetit déet la, waaye bëgguñ mukk ku ni waaw ci kaw fekk sa xol ca biir déet lay wax, wala nga ne déet ci saw làmmiñ fekk sa xol waaw la wax. loolu bëgguñ ko ci ab jullit. jullit dañoo bëgg bu nee waaw rek nay waaw, bu nee déetit muy déet. te loolu góor ak jigéen ñoo ci yem. am na benn xale bu jigéenu américain bu dugg ci diine islam, bi mu ci duggee it jéem a respecté ndigal yi, di muuru, di continuer di jàng si ci université bi. waaye am benn jàngalekat boo xam ne dafa bañ diine lool, diine islam daf koo seen. saa bu gisee xale bi rek li muy tàmbali di wax ci diine ji lu ko neex. xale bi loolu dérangé wu ko mu ne cal rek bañ ko toll. bi mu demee dem mënu ko yëngal, mu tàmbali di ko xañ ay points ci li mu war a am. xale bi yóbbu ko ca direction ba ni leen na jàngalekat sàngam dafa bañ sama diine ba àgg na ci points yi ma war a am sax daf ma koy xaj. ñu woo jàngalekat boobu, woo jàngalekat yi ci université bi ñu toog, ñu laaj xale bi mun leen waaw kii dafa bañ sama diine ba àgg na ci point yi ma war a am sax daf ma koy xam. bañ waxee waa ji ne ko yow loo wax, ba muy wax la ca xol ba feeñ ba dafa daal di saaga wax lu ko neex ni diine ju normal la, ndax ñoo fi mel nangam, ñoo fi def nangam. xale bi ni man diine jëkk ma ci dugg ni ma meloon ak ginnaaw bu ma ci duggee ni ma mel, jikko yi mu def ci man mi ngi nii bind naa ko ci ay kayit léegi pour wan leen di ko séddale. bi mu koy séddale kooka mer jóg dem, oustaz boobu jàngalekat boobu mer jóg dem. xale bi séddale jox leen ko ni leen lii moo doon samay jikko bu jëkk ginnaaw bu ma duggee ci diine islam bi di leen def ci man. bañ ko fanaanoo ca suba sax ñeenti jàngalekat tuub nañu dugg ci diine islam ngir xale bu jigéen boobu. muy tekki ni kon dëggu rek moo mën a woo nit ñi ci li nga nekk, dëggu ca. waaye nit ki nag bu dëgguwul waxuma la muy woo kenn, waaye ku jóg yóbbaale. suñ bay jaxat nee na murid bu dëggal dafay dog la ndelef du ko dog, day cor la fit dal di waa fii wii ndelef du ko cor.
waaye dëggu rek mooy mën a tax nga yóbbu nit ñi ci li nga nekk boo dëgguwut waxuma la nga yóbbu kenn ci lenn waaye ku jóg mën laa yóbbaale te sëriñ Abdou Lahad mas na ko koy wax newoon na murit dafa war a yor jikkoy ëkk te bañ a yor jikkoy xob aw xob kat ku yor jikkoy xob nee na ngelaw mën na ko jël dugal ko ci kàmb goo xam ni ngelaw la ko fa dugal sax bu ko bëgg génnewaat du sotti kon dëggu googu ak dëgër googu ak concentré wu googu lañ soxla ci ab jullit bu ne soxla ko ci ab murit bu ne te loolu góor gi ak jigéen ji ñoo ci yem amuñ ci différence loolu mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ñu jàllale ko la ca des nag day yaatu ba am tuuti ay détails lay doon ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp ak njariñu defal ñu tawfiq defal leen ko di sant waa daayira bi nga xamante ne ñoo organisé jataay yoo xam-xam yi di ñaan suñu borom mu eggale leen fu kawe seen jot asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.